bay boo seen xel dal ci man ku tedd ci dama jàng mu wax boromam ni ko akhrij idaka sarmadan min rahmatik walin taqam minhum bi abqa niqmatik ci bisu gaawu la ko bind booba daf ko wax naziral sa noon yii na nga leen génn ci sa yërmande waaw man duma fayu waaye na nga ma fayul loolu la ko wax foofu te ci bisu gaawu la ko bind ba demee ci ik fi nii itam mu wax ko ni ko anta lazi min idal islami muntaqim walin taqamta yow yaay ki nga xam ne aji fayu ji nga xamante ne bii maanaam noonu lislaam yi yaa leen di fayu man fayu nga loolu wax yàlla man su ma neexoon ku ma tooñ ma ne ko tedd ki nag ma fayu waaye li ma ko tedd ki defal méngoowut ak fayoon na ñëpp dalal seen xel ci man te xam ne man maa fi waxoon barki Dembo Njaay ni képp ku bëgg a teg ci baatu kilif ci baatu sa baat képp ku bëgg a teg ci deru kilifa lu dul noona ñëwal teg na Sëriñ Musaa Ka waxoon ci ku tedd ki ni ku tedd ki dafa waxoon ni may na ma dalut islam ma nit may na ma dalut muridiya lu waay góob na ma xëpp sa sang yi ñu suturaal leen ngir jëmi ku tedd ki tax ñu doon ay sang. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.